Karena molen fite gode nyukai nango Pastor TV, Pastor TV. Lungen duku da faiba Pastor TV. Ñi nga xamantene moy geejjo way la ñew da geejjo way dan na ki nga xamantene moy giri bordo bala gay dan na giri bordo mu nekkon combat bu metti mu nekkon aussi ñaari jambar yo xamantene ay doomu senegal la ñu gis ne ndam bi tamit genn ben senegal ak giri bordo doomu senegal la bala gay doomu senegal la ñi nga xamantene moy geejjo way nak police ah bala gay dan na ki nga xamantene moy giri bordo ñu leen wal li nga xamantene moy xew fi nga xamantene moy geejjo way en direct ni sur Castor TV gaaya ngi dem ci xamantene moy keur bala gay ñoko gisse no gaay ñi di dem wala ni ngi nonu gaay ñi di dem keur bala gay waaw batay yeen ñi nga xamantene yeen ñi suur ñi nga xamantene moy geejjo way batay ni ñaay di daw dem danaka fi bala gay. So now xala yaay non di dem batay comme ngeen ko gisee gaay ñi geejjo way sori ñu nono la nga xamantene mom la lion de geejjo way dekk du leen wan xalé yi ñu contane sen ndam bi nga xamantene mom la sen beram Jalla mo len fi te gode ñukay nango Pastor TV, Pastor TV. Lu ngeen duggu da fay ba Pastor TV.